بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo muy kitaabu tawxid, muy téere bu kanfore l'islam boobe di Muhammad ibn Abdul Wahhab, yàlla na ko yàlla yaram taalifoon na ko ngir nag leeral ci ndeslaayu diine wi, muy lan? muy wéetal gi ñu war a wéetal borom bi subhaana ci jaamu gi nga xamante ni du jaas kenn ci ñun. yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu yegg nag ci buntu woowee borom téere bi ubbi woon dëppee ko laay ju mag joojo yàlla di wax ay yushrikuuna ma la yaxluqu shay'a wa hum yuxlaquun, alayataan. mooy fa yàlla di waxee ndax ñoom dañuy bokkaale yàlla loo xamante ni bindul dara, te sax li fi nekk mooy ni loolee ñuy bokkaale yàlla yemul rek ci ñàkk bind dara, waaye moom sax wala yooyu mbir sax dañu leen bind sàkk leen. laay joojog bi ci topp faram fàcce woon nañ ko ci xewalu bi yàlla subhaana ci jotaay gi weesu. xanaa nag ñu fas yéene wéy ci li des ci téere wi, tegoon nañ ci sax laay ji ca topp. xanaa rek ñu wéy ci li des ci bunt wi di ñaan yàlla subhaana wax ji fi nar a jib mu nekk gu leer, waaye gu dëppoog li nekk ci alquran ak sunna, waaye it mu nekk wax joo xamante ni li ko tax a jóg mooy yàlla kese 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 du leneen. tafaddal ya walad. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi almutafarridi biluluhiyya والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا، الآية. وبعد كلام قال: في الصحيح عن أنس رضي الله عنه قال في الصحيح عن أنس رضي الله عنه قال: شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد فقال: كيف يفلح. وكسرت رباعيته. ما في هذه الرواية. وكسرت رباعيته. وكسرت رباعيته. رباعيته بفتح الراء، رباعيته. نعم، هذا ليس في هذه النسخة. اقرأ هذا. عن أنس في الصحيح عن أنس رضي الله عنه قال: شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد وكسرت رباعيته فقال: كيف يفلح قوم شجوا نبيهم فنزلت ليس لك من الأمر شيء. mbokk jullit ñi, fii nag dafay rotal beneen xadiis boo xamante ni li mu wundu rek mooy lu ñaari lay yi weesu woon wundoon. moo ni yàlla da ciy wone rek aw layla, xadiis bi layla guy wone ni xel munta jàpp ni mi ndaafoon
gi nga xamante ni dafa am motadi dafa motadi xel mun ta jàpp ni ku ni men yeyoo nañu jaamu ko xel mun ta jàpp ni ku ni men yeyoo nañu diis ko suñuy soxla xel mun ta jàpp ku ni men kenn waru ko woo di sakku ci moom ndimbal wala wàllu hadith bi nag mu ne ñu ngi ko jëlee ci saxiix mu ngi ci namm ñu ngi ko jëlee ci téere Bukhari muy saxiixul Bukhari ak téere Muslim muy saxiixul Muslim muy wax ni Anas ibn Malik nee na sujja nabiyu sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi de dañu ko gaañ ci bopp bi sujja ashajja mooy gaañu goo xamante ni day nekk ci bopp wala ci kanam yonent bi nag ñëw na ci nettalin ci hadith bi ñu ne sujja fi ra'sihi ci bopp bi lañ ko gaañ ñëw na ci beneen nettalin ñu ne hatta saala dam fi wajhihi dañ ko gaañee noonu ci bopp bi deret bi wala ngaan na ba ñëw ca kalam ga wala deret gi siit na ba ñëw ba ca kalam gi bi abi huwa salawatu rabbi wa salaamu alayhi wa ummi mu ne yawma uhudin loole nag mu ngi amoon bisu uhud mooy xare uhud xare boobi uhud nag benn doj la ku nekk fële ca bët gànnaaru Madina fala xare woowee amoon moo tax ñuy dàkkantale xare woowee di ko tuddee gazwatu uhud mu ngi amoon ci ñetteelu at ginnaaw gàddaay yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ci la xew-xew googee amoon ñu daal di koy gaañ ba muy nacc ci bopp bi wa kusirat rabaiyatu lii di rabaiya am na benn photo bu ñu yónnee ci canal bi gis nga dafa am ci gémmiñu nit bañi ci kaw am na ñaari nekk ci kanam ñu tudde leen seel am na it di nekk ci suuf yooyu seel yi ñaari seel yooyu am na bu topp ci ñoom boobu mooy rabaiya nit nag ñeent la ci am ñaar ci kaw ñaar ci suuf ñaari ci kaw benn bi ci ndeyjoor gi la nekk benn bi ci càmmoñ gi ñaari ci suuf benn bi ci ndeyjoor gi la nekk benn gi ci càmmoñ gi moom nag alayhi salaatu wassalaam rabaiya bi nga xamante ni bañ bi nga xamante ni mu ngi ci suuf ci ngaam gi nga xamante ni mu ngi ci suuf ci ndeyjoor gi moom lañu felloon dañ ko dóor mu daal di fell loolu mooy kusirat rabaiyatu mooy ni fellal nañu ko lii di bañam boobee ñu tuddee rabaiya sallallahu alayhi wa sallam nag yonent bi ca xare wi ki defoon loole boroom xam-xam yi ne nañu ko dóor ba fell bañam boobee ne nañu mooy Utba ibn Abi Waqas ñenn ñi ku mel ni Ibn Qayyim ci Zadul Ma'ad day wax ni ne nañu Utba ibn Abi Waqas la wala Abdullah ibn Shihab mooy bàyyu tëx Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri taabii bu mag boobee ñii ne nañu kii la ñii ne kee la yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ci xare woowee di xare Uhud ay lu bare dal na ko ca gaañ nañ ko ci bopp bi gaañ nañ ko ci kalam gi fell nañu bañam boobee moom yonent bi gaañ nañ ko ci lex wi moom yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi toj nañu gémmiñam ba tuñam bi ci suuf ci biir daal di nacc moom alayhi salaatu wassalaam mbaggam summeeku na ci moom yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ñaari woomam yi wala boog woomam bi gaañ nañ ko ci moom salawatu rabbi wa salaamu alayhi boo loolee yëpp amee nag mu wax kayfa yuflihu qawmun shajju nabiyahum mu ne waaw nan la xeet woo xamante ni gaañ nañu door nañu seen yonante ci bopp bi ba mu gaañu di nacc xeet wu ni men nan lay texee nan lay muccee lii nag yonante bi laaj bii mu laaj li lañ tuddee suwaalul inkaar wa taajub wal istibaad
mooy ni laaj ga ko xamante ni dafa wundu ñaawlu li ñu def waaye laaj la goo xamante ni dafa wundu aw yéemu ci li ñu def waaye laaj la goo xamante ni dafa wundu soreel dàq ñu mel nii di mucc naam dàq ñu mel nii di mucc lii lañ tuddee suwaalul inkaar wa taajub wal istibaad moo ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafay ñaawlu li ñu def waaye da ciy yéemu waaye day soril ñu ni mel di mën a mucc moo ni sori na lool xeet wu mel nii def lu mel nii seen yonent te jugul lu dul lenn rek di leen woo ca yàlla xeet wu mel nii sori na lool ñii daal sori nañu yoonu mucc sori nañu mucc ñu texe ba mu waxee lu ni mel fa nazalat ca la wax jooju laaya jooju wàcc laysa laka min al amri shay'un mbir mi daal moomoo ca dara mooy lan mooy mbir yëpp ci loxo yàlla rek la nekk yàlla rek mooy doxal mbir yi yàlla rek mooy dawal mbir yi ci jaamami teg ko nag ci xereñamam moom borom bi ci manduteem waaye ci mbaaxam ak yërmandeem moom borom bi yow nag ma alayka illa al balaax yow moom santuñu la lu dul jottali waaye mbiri moom kiy texe ku dul texe naam kan lay jubal ku ma dul jubal yooyu moom man dong maa ko moom man borom bi subhaana bokku julit wi lii layla firnde la ni yonent bi jaam la goo xamante ni dafa am borom te boromam nag mooy xaaliquhu mooy ku ko bind subhaanahu wa taala lii layla firnde la ni moom yonent bi yorul ci ndogalu bi yàlla munu amu ci dara doxalinu mbiri ni ko yàlla di doxalee ci jaami yonent bi moomu ci dara bokku julit wi xadis bi di xadisu Anas ibn Malik ak laaya ji ñëw ci biir xadis bi laysa laka min al amri shay'un mbir mi daal moomoo ca dara loole yëpp boo ko boolee mbokku julit wi dafay neenal gu wér peng bu leer nañ dafay neenal ñi nga xamante ni ñu ngi wéeru ci keneen wéeru goo xamante ni wéeru bokkaale la xadis bi ak laaya ji nekk ci biir dafay neenal mbokku julit wi jaamu gi nga xamante ni yenn ci mindaafoon yi ñu koy jaamu ci yeneen mindaafoon xadis bi mu ngi koy neenal di nga ma wax nan la koy neenalee ma ne la xadis bi ak laaya ji dafay firndeel ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mi nga xamante ni man ak yow réeré wuñu ni moo jaam yëpp moo coppa martaba ca yàlla jaam yëpp moom la ci yàlla gën a gërëm jaam yëpp moo coppa daraja ànd ak loole yëpp moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi munul dàqal boppam lor moom yonent bi munul dàqal boppam lor ba ñu koy gaañ ci bopp bi ba muy nacc toj gémmiñ gi moom yonent bi gaañ ko ci lexam ci woomam ak yeneen yi ñu tudd ca li jiitu munul dàqal boppam lor moom yonent bi ak martaba gi muy am yëpp ca yàlla naam moom yonent bi munul dàqal ñi mu àndal ci sahaaba yi ay lor ba ñenn ca ñoom bés boobee lañ leen faat ñenn ca ñoom bés boobee jamati nañ leen jamat yu bare naam kon boog bu nekkee ni moom munul dàqal boppam lor sahaaba yi nga xamante ni moo leen génnee Medina yóbbu leen Uhud ñuy jaamarloog noonu munul leen dàqal lor ba ñenn ñi seen bakkan fa la rotee ñenn ñi ñu jamat leen kon boog keneen waxuñu ay mbiram bu nekkee Mustafa salawatu rabbi wa salaamu alayhi akramu xalqillah inda allahi jalla wa ala wa ala allahi jalla wa ala bu nekkee yonent mi di tànneefu yàlla subhaana nga xamante ni jaam yëpp moo ci ëpp manzila moo ci ëpp martaba ca yàlla munul dàqal boppam lor ba lii fekk ko ci xare woowee waaye it munul dàqal sahabam yooyu di ay soppeem naam di ay àndandoom munu leen dàqal lor ba lii fekk leen ca loole waxuma la keneen naam kon boog képp koo xamante ni mu ngi sakku ci ñi nga xamante ni jàpp nañu nit ñu baax lañu ñi nga xamante ni jàpp nañu ñi ay waliyu lañu wala ñi ay sëriñ lañu
képp ku sàkku ca ñoom ñu daqal ko lor wala ñu xëccal ko njariñ kookee na xam ni loolee muy sàkku noone ñooñu munuñu ko ndax bu nekkoon ni benn jaam dina mën lu ni men kookee jaam boobee mu ngi tudd Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi salawatu rabbi wa salaamu alayhi te nag laay ji ak hadith bi firnel na ni moom salawatu rabbi wa salaamu alayhi munul ci loolee dara naam moo tax ku tabbi ci loole sàkku loole ci keneen naam kooke loole mu sàkku ci kooke munta tudd lenn ci lislaam lu dul bokkaale naam bokk julit wi laay ji yamul foofee boo ko settantalee laay ji dafa wundu di la bàyyiloo xel ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ak martaga gi mu am yëpp naam ak tolluwaay gi mu am yëpp naam moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi laa ya'lamul ghayba moom xamul lu faddu naam lu ñëwul xamu ko xoolal ñii yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi wax fii kayfa yuflihu qawmun shajju nabiyahum nan lay muccee nan lay texee xeet woo xamante ni xaañ nañu seen yonent ba muy nacc mu ngi wax loole te nag ay at daw na tuuti ñu bare ca ñoom daal di tuub nekk jullit am l'islam gu wér peng naam kon boog lii lu muy wone ni moom xamul lu ñëwagul xamul lu faddu te nag mbokk jullit duile firnde yi wone ni yonent bi xamul lu ñëwul xamul lu faddu moom yonent bi bari na lool ci alquran ak sunna xanaa rek ñu dut baaraam yenn ci yooyo ngir rek nit ñi fàttaliku lu ni men ndax fàttaliku lu ni men ci buntu bi wax wala sax ci buntu bi waaye ci luy muccal sa lislaam lu am solo la xoolal yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi génn na di tukki moom ak njabootam ak sahaaba yi mu ngi ànd ak nag soxnam soose di Aïcha binti Abi Bakrin radiyallahu taala anha kooke laata muy tukki mu abboon ci magam jooje di Asma binti Abi Bakrin aw caq ba ñu demee di tukki caq woowee daal di dog ba mu dogee mu réer ba mu réeree yonent bi hadith bi ñëw ne wa qaama nabi sallallahu alayhi wa sallam ala iltimasihi yonent bi nag dematul ñu toog foofeek ñëpp ñu toog taxaw foofee di wër boobee caq waaw bu xamul lu faddu dina xam caq bi fan la nekk ñu daal duñ fa taxaw lu muy benn bokk na lii firndeel ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi xamul lu faddu xamul lu ñëwul moom yonent bi ba ay munafiqin mooy ay nafiq yu mag a mag jugee rumalati wax tuumal soxnam su baax doose di Aïcha binti Abi Bakrin li ñu tuddee qissatul if ba alquran daal di ci addu laata alquran di ci addu wax ji nag jëp na bil Medina nit ñi wax munafiqin yi di wax rumalati wax tuumal soxna soose naam yonent bi ba mu ñëwee ci Aïcha lan la ko wax in kunti bari'atan fa sayubarri'uki Allah bu nekkee ni yow set nga yàlla dina la setal bu nekkee li ñuy wax set nga ca yàlla dina la setal wa in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillaha wa tuubi ilayhi waaye bu nekkee nag tabbi nga ci bàkkaar goo xamante ni tàmmoo di ko def waaye def nga ko kon boog na nga jéggalu sa borom tuub dellu si sa borom xoolal yonent bi xamul ni soxna si loolee ñu koy wax seet na ci wicc bu nekkul woon alquran wàcc na du ci xam dara naam bokk na ci liy firndeel ni yonent bi xamul lu faddu xamul lu ñëwul moom alayhi salaatu wassalaam ba mu duggee ci néeg woowee fekk fa xale yi di way seen maam yi nga xamante ni daanu nañu ci ay xare daanu nañu ci ay yu ni men jaamarloo kenn ci xale yooyu yu jigéen yooyu di way ba jékki-jékki wax ne fiina nabiyun yaalamu ma fi gadin te sax ñun ñu ngeeg yonent boo xamante ni xam na li ñëw ëllëg naam fiina nabiyun yaalamu ma fi gadin ci ñun sax ñun am na ñu nga ànd ak yonent boo xamante ni xam na li ñëw ëllëg yonent bi nan la ko da'i hada ci beneen riwaaya mu ne la taquli hada da'i hada wa quli ma kunti taqulin mu ne ko bàyyi lii ngay wax ci beneen nettali mu ne bul wax lii ndax loole wérul naam wa quli ma kunti taqulin waxal li nga doon wax
mooy ni wax ji nga doon wax seen maam yeeg yooyu wax leen loolu waaye lii bàyyi ko ndax wérul bokk na ci liy firndeel ni yonante bi xamul kumpa xamul lu ñëwagul xamul lu faddu moom alayhi salaatu wassalaam ànd ak martaba gu mag gi mu am mooy ni ba Ousmane ibn Maz'un faatoo Ousmane ibn Maz'un ba mu faatoo nit ñi am kenn ci sahaaba yi ku wax ju rafet ci moom ne ko yàlla de teral na la yonent ne ko maa yudrik ku la ko wax ju gudd ci biir wax jooju mu ne ko yonent bi ne ko wallahi ma adri wa ana rasulullahi ma yuf'alu bi wala bikum wallahi ma adri wa ana rasulullahi ma yuf'alu bi wala bikum yonent bi ne ko maa ngi giñ ci borom bi maa ngi giñ ci yàlla man de te ma ànd ak may yonent yàlla xaw ma lan la ñuy may def wala ëllëg wala lu ñu leen di def yéen lii day firndeel ni kon xamul kumpa moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi loola tax borom bi waxoon ko digaloon ko digal gu leer nañ ci alquran qul wax leen mooy ni wax ju war a jib la ba ñëpp xam ko ba ñëpp daj ci waaye ba ñëpp xam ni keneen ku jug woote woo xam kumpa kooke li muy wax dara wéru ci waaye keneen koo xamante ni nit ñi yëggati nañ ko ba yeggal ko ci xam luy kumpa yëkkati googe dara wéru ci mu ne ko qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha allahu mu ne wax leen la amliku moomaluma sama bopp njëriñ wala moomaluma sama bopp it dàqal sama bopp lor loolu mënuma ci dara illa ma sha allah loolu loo xamante ni yàlla may na ma ko naam walaw kuntu alamul ghaib bu ma xamoon kumpa bu ma xamoon lu faddu lastakthartu min al xayri kon di dina bëri yiw wa ma massani as-suu te lor nag duma masa dal te xoolal Uhud fii lor dara na ko in ana illa nadhir nekkuma lu dul xuppekat in ana illa nadhir nekkuma lu dul xuppekat wa bashir waaye nekkuma lu dul kuy bégal nit ñi topp yàlla di leen bégal li leen di xaar ci topp yàlla googee li qawmin yu'minuun ñeel nag ñi gëm kon boog fii ngay xamee mbokku jullit wi ne li borom burdu bi li mu waxoon muy Busayri li mu waxoon ne di tagg yonent bi ba wëppal ci tagg woogee ne inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami ne yonent bi yow de bokk na si tabe adduna gi mooy ni yonent bi moo tabe ba bind adduna gi allahu akbar wa darrataha ak alaxira yemul ca loole mu ne wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam bokk na ci sa xam-xam gi peek li nekk ca lawhul mahfuz mooy fa yàlla bind lépp luy xew bokk na sa xam-xam yi lu qalam boobee yàlla bindoon xalima bi yàlla bindoon ne ko bindal lii xew yëpp bokk na ci sa xam-xam waaw ndax mbir yi yonent bi xamul te ñu tudd ci lenn rek ndax binduñu ko ci lawhul mahfuz tontu bi mooy bind nañ ko foofee kon boog loolee te yonent bi xamu ko kon loolee lu muy firndeel mooy waxu Busayri bii mu wax nen la wérul kenn waru ko jàpp naam lii mbokk jullit wi mooy xadis bi jiitu tafaddal ya walad wa fihi an ibni Umar radiyallahu anhuma annahu sami'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama إذا رفع رأسه من الركوع في الركعة الآخرة من الفجر يقول اللهم لعن فلانا وفلانا وفلانا بعدما يقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد فأنزل الله ليس لك من الأمر شيء mu ne ñëw na ci tamit foofe lu mu namm foofe mooy ci Bukhari wa fihi yaani fi Bukhari ñëw na ci Bukhari ñu jëlee ci ibnu Umar muy Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan yëkkati boppam ci rukkoo bu daan yëkkati boppam ci rukkoo ci ñaareelu rakk ci rakk gi mujj ci julli fajar julli suba muy ñaan gi allahuma yow yàlla
il'an fulanan wa fulanan rëbbal diw ak diw waxoon nañ la mbokku jullit bi ci lu jiitu ne rëbb moom bu delloo ci yàlla ñu ne yàlla rëbb na diw ak diw wala rëbb na nangam sangam loolu mooy soril na lu ni men ci yërmandeem kon boog lii lu muy tekki moo ni yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi mu ngi doon ñaan boobee yàlla soril yërmandeem diw ak diw moomee mu ne nag loole mu ngi ko doon wax ginnaaw gi mu waxee sami allahu liman hamida rabbana walaka alhamd ginnaaw googe ci la doon toftale wax ju ni men mooy ñaan gu ni men yàlla rabbal diw ak diw te loole mu ne fa anzala allahu ci la yàlla wàccee laayam jooja laysa laka min al amri shay'un mbir mi daal moomoo ca dara mbokku jullit bi hadith ibnu omar bi boo ko xoolee nga nattable kook hadith anas bi weesu mën nga jàpp ni am na wute maanaam mën nga jàpp ni am na ak jootle gu nekk seen diggante ndax bu ñu delloo ci hadithu anas dañ ciy dégg gis ni laaya ji laysa laka min al amri shay'un mbir mi daal moomoo ca dara li tax mu wàcc mooy ba yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi bañ ko xaañee ci bopp bi naam ba deretam wala ngaan ba ñu fellee bañam googe ba mu waxoon kayfa yuflihu qawmun shajju nabiyahum nan la xeet woo xamante ni xaañ nañu seen yonent nan lay muccee xeet googe ci la laay ji wàcc waaye hadith ibnu omar bi boo ko seetee moom li muy wax ni liy feeñ ci hadith bi moo nekk sababu nuzulu aaya bi moo tax laay ji wàcc mooy ñaan gi yonent bi doon ñaanal ñooñoo nga ne mën nga de nag dafa mel ni wute am na ñu ne la wute amul na hadithu anas bële weesu tekkiwul ni laay ji gannaaw gi yonent bi waxee wax jooju rek la laay ji wàcc déedéet ndax mën na nekk ni yonent bi alayhi salatu wassalaam dafa wax joojo ne kayfa yuflihu qawmun shajju nabiyahum dafa wax ni nan la xeet goo xamante ni xaañ nañu seen yonent ba naccal ko dafa wax loolee ginnaaw gi mu tàmbali nag saa su jullee fajar daal di ñaanal ñi ci la nag laay ji daal di wàcc mooy ni dafa wax ji ba pare nag commencé ñaan gi di leen ñaanal ñaan googee rëbb di leen ñaanal yàlla rëbb leen ginnaaw gi nag laay ji daal di wàcc noonu la ñuy jubal de ñaari hadith yi naam tafaddal ya walad wa fi riwayatin yad'u ala Safwan ibn Umayya wa Suhayl ibn Amr wal Harith ibn Hisham fa nazalat laysa laka min al amri shay mu ne ñëw na ci beneen nettali ñu ne yonent bi ba mu doon ñaan googe ci julleem mooy lu ñu tuddee qunuut mooy ñaareelu rakk bi ci fajar bu jugee ci rukkoo ba pare nag bu wax sami allahu liman hamida rabbana walaka alhamd dafa doon ñaanal ñett ñi mooy Safwan ibn Umayya ak Suhayl ibn Amrin ak Al-Harith ibn Hisham gis nga mbokku jullit ñi mu ne ginnaaw gi ci la laaya ji wàcc gis nga mbokku jullit ñi ñett ñi ñëpp mujj nañu tuub dugg ci lislaam ca fathu Makka mooy ci atum juróom-ñett ginnaaw gàddaay gi lii ñu def yonent bi ñu ngi ko defoon ñoom ci atum ñetteelu at ginnaaw gàddaayam moom alayhi salaatu wassalaam ñoom ñett ñi ñëpp tuub nañu dugg ci lislaam bokk ci sahaaba yi ci atum juróom-ñetteel ginnaaw gàddaay gi moom moo tax kan fore l'islam boobee ñu wax ibnu hajar day wax ni wa la'alla hadha huwa sir fi nuzuli qawlihi ta'ala laysa laka min al-amri shay aw yatuuba alayhim mu ne mën naam yàlla xam gi mu xamoon moom borom gi te moo ndar képp lépp moo xam lépp nit ñi moom borom bi dina leen may tawfiq ba ñu dugg ci lislaam mu ne mën naam looloo taxoon yàlla tere woon yonent bi wala waxoon yonent bi ne ko mbiri moom moomoo ca dara moomoo ca dara kon boog lii dalay woon ni mbir mi yëpp ci loxo kenn la nekk mooy alxalaqul alim mooy yàlla rek
nekkul ci kenn ndegam nekkul ci loxo yonent bi asamalak walliw wala sëriñu tarixa wala diw ak diw naam tafaddal ya walad وفيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل عليه وأنذر عشيرتك الأقربين قال يا معشر قريش أو كلمة نحوها اشتروا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا يا عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا يا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أغني عنك من الله شيئا ويا فاطمة بنت محمد سليني ما شئت من مالي لا أغني عنك من الله شيئا. ginnaaw loolee nag mu toftale ci xadiis Abu Hurayra di wax ni qaama fiina rasulullah mu ne yonent bi taxaw na suñu biir lii nag ba muy xew Abu Hurayra tuubagul naam wala boog Abu Hurayra àndagul ak yonent bi waaye day fekk mu jëlee ko ci beneen saxaaba comme niñ ko xamee ci xam-xamu xadiis ala kulli haal mu ne yonent bi taxaw na ci beneen nettali ñu ne yéeg na doj googe di jabalu safa li ñu tuddee safa ak marwa loolu safa ak marwa ñaari doj lañu muy montagne yéeg na foofee kañ dafa yéeg mu ne xiina unzila alayhi wa anzir ashirataka al aqrabin ba yàlla wàccee ci moom ne ko sa mbokku njege ñaale yii nga xamante ni yéen a bokk maam gu jege na nga leen xupp mooy na nga leen moytuloo li ñu ne muy bokkaale yàlla jaamu keneen ku dul yàlla subhaana yonente bi nag lu ko yàlla digal lay def innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi loolu mooy waxub yonent bi comme nu ko alquran firnele ci ay barab yu bari man de duma topp lenn loolu liñ ma solo jëlee sama borom yonent bi nag di jëfe laaya jooju taxaw nag ne yaa ma'shara Quraysh ay mboolem Quraysh aw kalimatan nahwaha ki nettali mbir mi mu ne loolee la wax wala lu mel ni lu nduroog loolee lu jege loolee ishtaraw anfusakum jënd leen seen bopp ñëw na ci yeneen riwaaya ñu ne anqidu anfusakum mooy muccal leen seen bopp mooy lan mooy muccal leen seen bopp ci lan ci tawxiid ci ànd ak tawxiid moytu lépp loo xamante ni safaan nag tawxiid moytu lépp loo xamante ni bokkaale la laa ugni ankum min allahi shay'a man de mënuluma leen dara ca yàlla mooy ni man de mënuma leen daqal lor ca yàlla waaye man it mënuma leen xëccal njariñ ca yàlla yaa abba loolee la wax Quraysh yëpp ñooñu di mbokkam mu yamul foofee mu seppi nag ci biir Quraysh ñi ko gën a jege mu ne yaa Abbas ibnu Abdil Muttalib ey yow Abbas di doomu Abdul Muttalib muy bay taxam mook baayam ñu bokk benn baay Abbas boobee nekkoon xaritu yonante bi nekk àndandoo yonante bi yonante bi ne laa ugni anka min allahi shay'a xamal ni de mënuluma la dara ca yàlla yamul foofee mu ne yaa safiyatu ammat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laa ugni anki min allahi shay'a mu ne ey safiya yow mi bajjanu yonant bi mook baayam ñu bokk benn baay laa ugni anki min allahi shay'a mënuluma la ca yàlla dara yamul foofee mu ñëw nag mu ne yaa fatimatu binta muhammadin ey yow fatima doomu muhammad mooy sama doom salini min maali ma shi'ti laaj ma sama alal bi loo jabag loole moom mën naa la ko jox laa ugni anki min allahi shay'a waaye nag mënuluma la dara ca yàlla kii mooy muhammad ibn abdillah salawatu rabbi wa salaamu alayhi ñii ñooy jege ñaaleem ñii ñooy mbokkam
dencalu na leeral na leen lu leer naññi ni bëccëg ni mënul leen dara ca yàlla kon boog man ak yow lu ñuy jàng ci lii mooy nit ki du lu ñu tuddee ay maamam ñoo koy jëriñ wala ay mbokkam ñoo koy jëriñ bu nekkoon ni maam ak mbokk ak deret dina la jëriñ kon ñii seen deret gi jëriñ leen seen mbokkoo gi ñu mbokkook yonante bi jëriñ leen moo tax boo ñëwee dëkk gu mel ni suñu dëkk googee di Sénégal nga gis nit ñi jotaay yi ñu tuddee jotaayu diine nee nañu jotaayu diine la wax ji ca ëpp bu ñu waxul sax mooy wax ja ca jotaay yooyu mooy sama maam ñun de suñu maam sama baay sama nijaay sama nangam ak sangam yooyu la ñuy wax di ko pukkure jàpp ni loolee jisrun yaburuna bihi annaar jàpp ni loolu ak pong la boo xamante ni ca la ñuy aw mu mën a dugg àjjana kalla la wallahi alladi la ilaha illa hu mbir mi du noonu ndax bu nekkoon mbokku jege ñaale mooy jëriñ kenn kon Fatima bintu rasulillah mbokk gi mu mbokk ak yonent bi jëriñ ko ndax nag kuy am maam bu baax Fatima moo la gën a baax maam kuy am baay bu baax Fatima moo la gën a baax baay kuy am deret gu tedd Fatima moo la gën a am deret gu tedd te nag kan moo wax baayam ju baax joojo nga xamante ni moo gën ci baay moo ko wax ni laa ugni anki min allahi shay'a man de mënuluma la dara ca yàlla kon boog wax ji ñuy wax mu bari lool ci jotaay yooyu ñu tuddee jotaayu diine sa maam sa baay suñu kër gi nangam ak sangam loolee war na dakk mbokku julit ñi buñ ko dakkalul ñoom yow na nga am ful la dakkal ko nan nga koy dakkalee bañ leen déglu bañ leen faale ndax nag démb balaa tey di ñëw wolof Njaay waxoon na wax ju leer nañ ful lay yaay Dakar naam nga moytu leen dëddu leen jublu nag ci wax ju lay jëriñ mooy lan jëf ju lay jëriñ mooy lan mooy tawxiid mooy tee ci téere yàlla gi xam ni ñii dañ lay tardel naam xam ni ñii dañ lay leeral naam xam ni ñii leneen moo leen tax a jug waaye du yow nga gindeeku ba tegu ci yoonu yàlla ndax bu nekkoon loolee seen jubluwaay dinañ la wax li yonanti wax laa nugni wala laa ugni ankum min allahi shay'a ñun man de mënuma leen jëriñ dara ubudu rabbakum wahidu rabbakum aslimu wujuhakum li rabbikum dinañ wax nit ñi ni ñun man de mënuluma leen dara jaamu leen seen borom weetal leen seen borom naam sellal leen jaamu gi seen borom loolay wax ji mbokk julit bi beneen wax buñ la wax bari wax rek lay nekk naam lii mooy buntu wi mbokk julit wi muy buntu bu am solo boo xamante ni nattuwaay la mbokk julit wi boo xamante ni man ak yow mën nañ ci natt suñu bopp waaye mën nañ ci natt kaddu yuy jug ñu koy askanalee diine ñu ñaan yàlla subhana lépp lu fi jug nekk yàlla rek moo tax waaye lépp lu fi jug nekk luy ndërmal lépp loo xamante ni bokkaale la waaye luy yëkkati tawxiid la ci kaw ñu ñaan yàlla subhana mu dimbali ñu ba ñu jëmbal tawxiid si suñuy wax suñuy pas-pas suñuy jëf waaye mu def ñu ñoo xamante ni l'armée tawxiid lañu fépp foo xamante ni teg nañ fa suñu tànk wala suñuy kaddu mën na fa yegg naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxiid rey ñu ci tawxiid di ko ñaanal mbokk julit yëpp di ñaan yàlla suñu waajur yi jiitu yal na leen yàlla jéggal yaram leen bal leen seen bakkaar dugal leen ajjana ñoom ak mbooleem julit yi nekk biir barsàq di ñaan yàlla mu def suñu dëkk woowee di Sénégal dëkku tawxiid dëkku sunna dëkku alquran dëkku weetal yàlla jaamu yàlla moom kott walis keneen dëkku topp yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala ñi jiite dëkk woowee yàlla sàmm leen sàmm seeni xel seeni xol bala cay tabbi nekk loo xamante ni yàlla gërëm na ko waaye it muy luy njëriñ askan wi seen wàllu diine ak aduna yàlla yombalal leen liggéey wi barkelal leen ko ba mu mucc ayib naam ñu ñaan yàlla ñoom ñu nekk ñoo xamante ni dañuy liggéeyal l'islam liggéeyal diine yàlla gi nekk ñoo xamante ni ñuy kattanal képp ku taxaw wala lépp lu taxaw ngir woote jëme ci yoonu yàlla yoonu yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi waaye it ñu nekk it l'armée boo xamante ni dañoo taxaw dog yoonu képp koo xamante ni bëgg na yàq
diine askan wi wala salfaañe seen mbir adduna naam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu bëreel ci dëkk woowee di Sénégal ay borom xam-xam yoo xamante ni ñu géeju ci xam-xam lañu borom xam-xam yoo xamante ni ñu tibbee ci alquran lañu ak sunna ñu topp magub lislaam yi di Aboubacar Omar Ousmane Ali ak yeneen sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain yàlla dëppale seen xol may leen lixlaas may leen jot goo xamante ni dañ ci jottali kaddu bi yàlla kaddu yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi hada wal ilmu inda allah وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المجاهدين في سبيل الله وعلى كل من آمن بالله ورسوله إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته